salaamaaleykum mbokki Sénégal di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay seen mbokk seen xarit seen ma réew ak Akhenaton moo bëggoon a ñëw am lu mu leen jukkil ci li nga xam ne moo xew ci biir douane bi ci biir pooru Ndakaaru bi ci mbuxum gu fa nekk njaaj njuuj njaaj ak sàcc ay milliards yi junni milliards yu fay génn di dugg ci ay poosu nit yoo xam ne dara may leen ko du dul jege njabootuk Macky Sall doomam Amadou Sall wala jabaram Marème Faye Sall ñu utal leen ay këyit ñu ne ay transitaire lañ nekk ci biir port bi gannaaw ba Macky Sall jëlee ay dogal nommé ay nit yoo xam ne jabaram Marème Faye Sall moo ko forcé mu nommé leen fa ngir ñu mën koo liggéeyal di ko utal ay milliards ñu tabax suñu port tabax suñu impôt ak suñu domaine tabax suñu lépp ngir la fay ball ci alal joo xam ne impôt lay nekk dugg ci budget bii nga xam ne ñu ngi koy wote ci bii jamono ci assemblée bi ngir mu mën a dellu ci askan yu tabax école yi tabax daara yi indi kaaraange ci réew mi indi ndimbal ci mbaykat yi ci sàmmkat yi ci nappkat yi fexe ba nit ñi liggéey ku nekk am payor alal jooju yëpp ñu di ko jëlee ci port bi di ko jëlee ci l'impôt yi di ko jëlee fépp ñu jël ay douanier formé leen teg leen ci port bi ñu war a liggéey ci lépp luy dugg ci Sénégal ñu tag ci ay taxes yoo xam ne ku ne da koy fay mu jaar ci yoon la cay ball dugg ci keesu état mën koo delloo ci askan wi Marème Faye Sall ki doomam Amadou Sall ak Macky Sall ne déedéet dañ koy xaaj ñaar bii bukki bii njuur bii sàmba bu amee du ñëw ci port bi ñu dugal ci keesu état genn wàll gi beneen genn wàll gi dugg ci seen i poos ñoom Macky Sall Marème Faye Sall ak doomam Amadou Sall ni ñu ko defee mooy dañoo jël seen i nit ci biir douane bi nga xam ne ñoo war a saytu loolu war a toppatoo alal ji war a jóge ci marchandise bi dugg ci port bi ñu teq ci loo xam ne l'impôt lay doon droit de douane duggal ko ci keesu état mu jur budget dellu ci askan bi ñoom ñu ne bu ñu amee junni dañuy jël juróomi téeméer da daaj ci seen i poos séddoo koog Marème Faye Sall séddoo koog Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir port bi di ay douanier da nga des ñu def ko askan wi ay milliards yi milliards nag ay junni milliards la ñuy randal at mu ne loo xam ne dafa waroon a dem ci askan wi waroon a dem ci hôpital bi waroon na ku feebar faju baykat bi sàmmkat bi nappkat bi njàng mi karange gi mbënd yeeg yépp ñu war ko cee fay loolee moo tax budget bi cëkk ba dañuy dem lebi xaalis ci àdduna bi teg ci ay bor teg ko ci seen i kaw ngeen war koo fay wala ñu dem yelwaani ngir mën koo dugal ci budget bi li tax ndax li war a génn ci budget bi yépp ñoom dañ koy lekk duñ ko jox askan wi loolu moo tax ma ne il faut que askan wi xam ñan ñoo nekk ci loolu ci wàllu douane bi nekk ci biir port bi ki ci jiitu mooy ki nga xam ne mooy colonel Babacar Mbaye di DRDP directeur régional du port 8 ans juróom-ñetti at ma nga fa loolu musta foofu ku fa toog war nga faa def ñeenti at lu mu bari bari dem sa morom ñëw toog waaye daf ñu ko faa teg ngir mu di leen sàccal al ju rëy mu téye kayitu port bi yépp déclaration bu ñu fay def ci loxoom lay jaar moom ci boppam Babacar Mbaye boobu di DRDP ut ay nitam ay xaleem yoo xam ne dañ leen a utal ay agrément ñu nekk ay transitaires yoo xam ne ay faux transitaires lañu ku ci mel ne Khalil Ndiaye nga xam ne moo lëmbe port bi oto bu wàcc Ndakaaru bu dee téeméer juróom-ñeent fukki yi ci loxoom lay jaar boo ko jaaralee ci keneen daañu ko lëjal jaxase ko teg la ay daan yoo xam ne da ngay mujj dem ci moom mu génneel la ko te moom buñ ko joxee bu fekkante ne ñeenti millions nga war a fay da nga koy jox ñeenti millions yi mu jël benn million dugal ci keesu état bi ñetti millions yi mu def ko ci poosam moom ak colonel Babacar Mbaye bi ak ki nga xam ne mooy Abdourahmane Dieye bi directeur général du port ak ki nga xam ne mooy Amadou Sall bi nekk ci ginnaaw yaayam fexe ba papaam nommé ñii ñëpp ñu nekk ci port bi daañ ci ñëwaat kii jëmm jii ngeen di gis photo bi mooy Khalil Ndiaye moo lëmbe port bi moom Khalil Ndiaye bii may ci ngeen di gis ci image yi oto bu wàcc Dakar bu dee téeméeri oto bu ñu war a génne dédouané ko juróom-ñeent fukki yi ci loxoom lay jaar par force ki ko koy jox mooy Babacar Mbaye bi nga xam ne mooy DRDP mooy directeur régional du port bi nga xam ne këyit yëpp moo koy génne ut ay nitam teg ci suuf ku jaarul ci ñoom mu rëq sa ndigg teg la ay daan yàq sa liggéey ba boo indee sa oto boo amul xaalis boo ko fayee sax dégg mam war koo yóbbu magasinage moom day lànk ne doo ko yóbbu magasinage dana la bundu xataal ba nga dem seeti ki nga xam ne moom moo koy liggéeyal ci suuf muy Khalil Ndiaye bi muy jëmm ji may wane nii nga xam ne xaritu Marème Faye Sall la xaritu kii nga xam ne mooy Amadou Sall surtout doomu Marème Faye Sall oto yi mu yore seen mafia oto yeeg lépp kii moo nekk ci ginnaaw Macky Sall sax buy mayee oto di ko may ay sëriñ ak yooyu ci turu kii lañ koy def muy Khalil Ndiaye moo tax ngeen dégg fan yi moo état dootul jënd oto léegi dañ koy luyee oto yooyu ñuy luyee état bi nar koo luyee Amadou Sall moo nekk ci ginnaaw doomu Macky Sall ak Khalil Ndiaye bi Khalil Ndiaye bi c'est un prête-nom de Amadou Sall doomu Macky Sall lii Amadou Sall moom yëpp ki turu Khalil Ndiaye bi lañ ko def Marème Faye Sall nekk ci ginnaaw ay junni milliards la ñuy sàcc ci àllu réew mi at mu ne di interpeller tous les députés jamono bii ngeen xam ne yéen a ngi ci loi de finance bi di ko càmbar ak di ko voté xam ne manque à gagner bi war a am ci budget bi war a jóge ci douane bi Marème Faye Sall Amadou Sall ak Khalil Ndiaye jëmm ji ñoo nekk ci ginnaaw dinaa ñëwaat nag ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir système bi ci mafia bi ci biir douane bi muy Babacar Mbaye naa leen indil photom Abdourahmane Dieye directeur général port naa ci ñëw ak ki nga xam ne mooy Badou Ndiaye
ak ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp benn par benn live by live di ngeen xam ñëpp ñu exposé leen ma bëgg ngeen dagg ko def ko ci TikTok bi def fu ñëpp ba adduna bi yëpp xam càcc gi nekk ci biir port bi ak mafia bi nekk ci biir port bi te lépp ñu di ko doxal depuis palais bi Macky Sall nekk xamal leen ne réew mi yàqu na réew mi du dox réew mi baaxul ki doon wax ak yéen di seen bokk di seen xarit Akhenaton di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccu waaye asalaamaaleykum. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.